أعوذ بالله بسم الله وصلى وسلم وبارك على رسول الله وآله وصحبه وخديمه kaset bi dal da melne li ëpp ci mbiri wéru koor andi nako wor wéru ramadan ponk la ci ponki l'islam yi ñi ngi ko faratal ci atum ñaarelu gaday ga nga xamne xare badar ba amon ci wéru koor wa moy rek wéru koor wa ñëk wor ca bañ ko faratalé koor gañu ñëk waral ci julit ñi moy wor yawmu hashura bi wor wéru koor ñëwé nak dal di koy wécc nga xamné yawmu hashura wor ko légui ak sopp la wor ramadan nak moy ponk ba di farata ja batub as-sawmu koy firé koor bu dé ci langwara wi rek moy al imsaku wal kaffu hani shay lo xamné bayyi nga ko rek wor nga ca te bu jëk sax daanañ jaamu yalla ci té aw lamañ baña wax jappé ko koor koor nak ci niko l'islam andé niki ci ramadan mi moy la dalé ci fa fajar fenké ba jant bi so ki gëm yalla baña faj banexu biir baña faj banexu sawukaay te jublu ca jegeñ yalla boromam ca noné mu bayé faj banexu biiram ak sawukaayam ko xamni dal bayyi nga lepp luñ né day yaq koor la dalé ci fi fajar fenké ba jant bi so te yalla rek tax ak yéene ko jege jëfi ndigalam loolu kon moy koor kon ramadan ba sun borom ne ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun muy ca baqara laay ba tolloog téeméer rek juróom-ñett fukk ak ñaar tegaat na ca shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan badanele faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu laay bob mo tolloog téeméer rek juróom-ñett fukk ak ñeent kon wéru koor non la saxé ci digleb alquran bu dé ci hadith itam min nañu hadithu ibnu umar bobu nga xamné moy buniyal islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa allah ta hadith bobu muttafaqun alayhi la bu ñu né nak wor wéru koor fonk la farata la ci kan lay doon farata amna sart yo xamne moy tax koor war jëm ji ba ci jëk moy kalafé goné koor waruko té sax bu dé ci yoonu malik mom dañuy sip goné mu wor ndax dañu né day néewal katanu yaramam néewal katanu xelam rek té gis ñu ca njariñ amna nak ñu sopp ci yeneen ngir yi ñuy téla tagat goné yi ci koor tax buñ ca àggee fekk ñu tàmm ko bu baax kon daal koor moom wote naag julli moom dañu ne ci hadis ba seeni gone ku ci am juróom yaar yat nañ koy digal muy julli bu àggee ci fukk nag moom nañ ko digal te su bañee bañ a julli nañ ko dóor ba mu xam ne julli mi moom fu kawe kawe la ko borom bi teg bo sétlo nak ci aada lu bare bare ci gone yi dañu dem sax bay wor koori ngatt nga yi té nak am farlu di julli juroom di jëm laab ga ca war ak lepp mo leen di te lool da ci gëna doy war moy seeni wajur duñu yitté wo loola nga xamné kon li ci ëpp ci wajur yi ak seenu ñak yitté wo gogu wal
moo koy indi. ñaareel ba mën a woor koo xam dafa tële bu wér ni ki dafa tawat joo xam ne mënta woor koor waru ko. koo xam ne it tawatut waaye day nàmpal mbaa mu toll ci ëmb te jàpp ne su wooree rek bu dee kii nàmpal ga du aw yoon wala bu dee ka ëmb ba mën naa am sikk ba tey ñooñu koor waru leen. bu ñu ragalee sax ne bu ñu wooree ñoom daañu faatu mbaa lu rëy rëy dal leen mbaa mu dal kay nàmp mbaa ka ñu ëmb sax woor ga te daal nekk lu araam duñu ko sañati. waaye nag wóote nañ ñoom ñaar ci kaw kii nàmpal moom bu nàmpal gi taxee mu bañ a woor bis bu ne mu war a lele maanaam joxe ab liibar ndax boo ko dee seet moom ci boppam tawatut doom ji ci boppam la ragal ne su wooree nàmpal ga du aw yoon. ki ëmb nag moom bu fekkee ëmb ba ci boppam moo tax mënta woor dañuy jàpp ne dafa tawat ju wér ba kooku moom lele du ko war maanaam joxe bis bu ne ab liibar du ko war. sartu ñetteel bi ci tax koor a war mooy ñàkk tukki. koo xam ne day tukki ci ramadaan tukki boo xam ne mat na doxu wàññi bu ca sartee dajee koor waru ko donte sax xam na ne bu wooree itam du sonn du tey rek am na sañ-sañu bañ a woor te fay rek moo ko cay war. teewul nag koor lañ ci gën a taamu ki nga xamee ne koor war na ko mi ngi tukki waaye xam na ne moom mën naa woor te du ci am tukki ba du ko teg benn coono bu koy metti ba ëpp mu woor koor ga wàcc ko mu am tuyaabay ramadaan moo gën mu di ko bàyyi di ko fay bor. ñu seetlu foofu ne bu dee nag wàññi julli yi ci tukki moom dañu koy taamu lool nga xam ne la wàññi nga julli yi gën a noppale mooy sunna soo xam dañoo taamu ñu sàmmoonteeg moom bu baax nga xam ne boo dee tukki sax sa sunna nekk wàññi duñu taamu nga fekk koo xam ne moom day matal julli ngay ànd ak moom mu di la jiite ndax faaw mu yóbbu la ci matal googee. man ngaa far leeral ne mag moo xam ne dafa màggat ba mënatut a woor te yaakaarul ne li ko des ci dund dana mën a woor koor wàcc na ko waaye daañu sopp ci moom nag bés bu ne mu def leele googu maanaam joxe benn liibar. su fekkoon ne nag màgg na nii mën naa woor waaye bu wooree itam tawat mën na ko caa dal ba dana sonn coono bu méttee métti lool mën naa bañ a woor kon ba tey te joxe rek liibar boobu ci bis bu ne. su fekkoon ne nag àgg na ci bu wooree moom far faatu mbaa lu rëy dal ko ci yaramam kon bañ gaa woor te daal di nekk lu war a war. ñetti sart yooyu mooy sart yi tax koora war tey sarti war dong. sarti wér ga nag li tax ñu ne koor gi wér na jaanam wàcc na mooy kooku dugg ci lislaam ndax bu dee yéefar dëgg la sax digal nañ ko koor waaye nag bu wooree itam moom du wér ndegam duggul ci lislaam. ñaareel bi ci tax koora wér mooy jamono jamuy woore dëppoog jayoon digle ku ko woor. weeru koor moom muy ramadaan mooy jamono jañ digle ku ca woor waaye nag tey bisub korite mbaa bisub tabaski ñaari bis la yoo xam ne dañoo araam ku leen woor nga xam ne kon boo tegee fee koorub ramadaan ku bëgg na woor bisu korite mbaa bisu tabaski ñu ne jooj jamono kat nanguwut koor ca daa araam. jamono joo xam ne yoon nanguwut ku ca woor niki bisub
tabaski boobu ba bisub korite boobu ku ca woor def lu araam te du wér koor guñ jagleel ci jamono sàngam boo ko deful ci jamono jooju ba tey du wér sart yi nga xam dafa boole nag di sarti war di sarti wér ba ci jëkk mooy xel koo xam ne ànd ak sagoom moo xam dafa dof mbaa day xam koor waratu ko waaye nag kii xam moom buñ ci àggee daanu ko teqale nan wax rek ne ki nga xam ne moom dafa dof wala mu jegee dof moom koor waru ko bu dee daal dof gu sarale moom dana wuteeg xam ndax xam moom li ci ëpp du faral la saral di wéy ba noppi yàgg moo tax nag am na fu ñu noo daañu ko leeral ci kanam waaye jàppal ne ka dof wala koy xam koor waru leen te bu ñu wooree itam koor ga du wér ñaareel ba nag mooy bu dee jigéen mu bañ a amee dereti mbërëg mbaa dereti wasin jigéen bu xasee gis kenn ci yaari deret yi koor ga waratu ko te bu ko defoo nit du wér araam na sax mu songu di ko def bu jigéen toll woon ci gis baax nag ñu dem ba toll ci fajar di fenk net bu yëg ci boppam ne fii mu nekk laab na kon koor googee war na ko war naa woor bis boobee doonte laabam googu dafa tombe net ak fenku fajarit du tee koor ga war ko bu dee sikki sàkk nag bi muy laab ci deretam jooju ndax fajar fenkoon na wala fenkutoon dañ koy wax ne ko defal li gën a wóor woor bis boobu ndax jamtalu na ne ba ngay laab booba fajar fenkagut fay ko itam nag jàppee ko bor fay ko nag ndax mën naa am bi ngay laab fekk fajar fenk ba yéene jàll kon daal coono lay doon ndax dañ koy wax ne ko wooral bis boobu te du tee nanga ko fay bor wooral benn bis fayee ko ko ñetteel bi ci sart yi tax koora war te buñ ko defee mu wér mooy ñu dugg ci weeru ramadan li fekk àgguñu ci dugg ci weeru koor wi ku woor itam koor ga du war te ku woor it koor ga du wér maanaam des ko mën a boole ci weeru koor lañuy xàmmee nag ne ramadan dugg na te wares naa tàmbalee woor benn ba mooy baraxlu mi ko jiitu am fanweer mbaa ñu gis weer wa mu leer nañ danañ xamee ci loolu ne kon koor gi war naa daal tàmbali ca bis ba ca sës kenn képp nag bu gisee weer wa bu dee ci yoonu Maalik moom du tax kenn woor ku may moom mu gis weer wi teg ci bëtam moom war naa dogu ci woor su ko waxee kenn gëmu ko itam ba tax mu bañ a woor faaw war naa fay alamaan ndax moom ci gàttal daal koo xam ne moom gis na weeru koor wi ak lu mën di am rek moom war naa dogu ci woor su wóorul rek war a fay bis boobee ba noppi fayaale alamaanu koor boole ca waaye nag bu dee ca kori ga moom bu ko wóoree ne léegi seen weer wala it te mënu koo saxal ci kaw am keneen ku ko wéttali ñuy ñaar mbaa ñu ëpp ñaar menn moom rek moo gis weer wa ca korite ga du saña wori day yéene wori ci xolam rek waaye wori dëgg-dëgg bu fés buñ xamee ni moom mii gis ko mu gis weer yi moo ko tax wari moom du ko sañ ndax dañuy bañ ubbi buntu boo xam ne naafiq yi dañ ciy tàmbalee ku dem ba bëgg a wari rek daal ne man gis naa weer wi wari naa kon ci terutal weer wi moom jenn jëm rek bu gisee weer wa war naa woor du ko sañ a bañ waaye nag ca kori ga moom bu ko gisee itam day wori ci xolam te bañ a wori wari gum fésal ba tey am nañu ne mën naa wori ca biir wari goo xam ne ko wax kenn du leeral ne
gis ku ma gis weer yi moo ma tax a wori ba tey sax bu fekkee dafa tolluwaay boo xam ne koo gis muy lekk ka naan mu jàpp ne la ko tax a wori du gis kum gis weer wi leneen la mel daa fekk mu nekk ci tukki wala fekk muy jigéen joo xam ne day nuru ne daa amee baax xam ne koo gis jàpp ne daa toll rek ci mënta woor moo ko tee woor loolu kon ba tey mënees na ko. am na sax ca dëgg-dëgg ñaari nett yoo xam ne boo ko déggee day mel ne kenn ku maandu rek mbaa nga ne kenn kuñ doyloo rek bu seeree koor ga dal nay sax. benn nett li bi Ibnu Abbas moo ne sàmmu arab dafa ñëwoon ci yonante bi ne ko man de gis naa terutel weer wi yonante bi ne ko ndax yaa ngi seere ne yàlla rek ay buur mu ne ko waaw mu ne ko ndax yaa ngi seere ne man Muhammad mi yàlla ma yónni mu ne ko waaw yonante bi ne kon Bilaal jógal yéene ne ni ñëpp maase ci woor bu ëllëgee. jaa arabiyun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa qaala inni ra'aytu al-hilaal fa qaala atashhadu an la ilaha illa allah qaala na'am qaala atashhadu anna muhammadan rasulullah qaala na'am qaala ya Bilaal addin fi nnaasi falyasuumu gadan rawaahu Abu Daawud. ak nettali Ibnu Umar mu ne nit ñi dañ doon séentu terutel weer wa ma gis ko dem ne yonante bi man de gis naa ko yonante bi daldi woor ba noppi itam digal nit ñi ñu woor mooy waxaan Ibni Umar qaala tara annaasu al-hilaala fa axbartu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anni ra'aytu fa saama wa amara annaasa bi siyaami rawaahu Abu Daawud. kon seetlu nga ne ñaar net lii moom bu ci nekk dëgëral na ne kenn képp ku maandu mën naa saxal ne Ramadan dugg na te warees naa woor waaye nag bu dee ci yoonu Maalik moom dañ dul sukkandikoo ñaari net li yooyu ndax ñi gëstu hadiis yi nee nañu ñaari hadiis ñi benn bu ci nekk dafa doyadi la leen dëgëral rek mooy benn ba may doole ba ca des ci ànd gi ñu ànd rek waaye bu dul loolu moom hadiis bu ci nekk boo ko beree daif lay doon. kon jàppal ne yoonu Maalik yi nga xam ne moom lañ topp nag ci ndigalu sëriñ bi moom ñaar ñu maandu rek ñoo mën a saxal feeñu weer wa mbaa boog mu ëpp ñaar ñu maandu mbaa ñu ëpp ñaar mbaa boog mu àgg ci doon mbooloo mu bare bari moo xam ne ñoo ñëpp nee nañ gis nañu weer wi te ku seet da ngay wax ni li ñuy daal mënuñoo kompaloo wax ne gis nañ ko te gisuñu ko benn ñaar ñu maandu mbaa ñu ko ëpp mbaa mbooloo mu bare noonu daal wax feeñu weer wa ñu sukkandikoo ca loola. ba tey it bu fekkee gisuñu ñaar ña maandu ña nga xam ne ñoo teg seen bët ca weer wa gisuñu itam mbooloo ma nga xamee ne ñoo wax ne gis nañ ko te kompaloo mënta am ci ñu bare noonu waaye am na ñaar ñu maandu ñu nettali jële ca ña gis wala jële ci mbooloo mu demee noonu wala am na mbooloo mu bari mu demee noonu nettali nu gisug ñaar ña gis wala gisug mbooloo ma gis ba tey loolu lépp sukkandikuwaay la wéeruwaay la ci xam ne weer wa sax na warees naa woor. kon takkal rek ne kenn ku maandu moom lu mu maandu bu gisee terutel weeru koor wa moom rek moo war a woor ak nag keneen koo xam ne moom du faral yittewoo séentu weer wi day bàyyi rek ba dégg ne feeñ na mu daldi woor ba feeñ na mu wari waaye moom amul jenn yitte ci googu wàll kooku nag moom su ko kenn ku maandu rek waxee ne weer wi feeñ na war naa jàpp ca loola daldi war a woor. ndegam nag alquran ne faman shahida minkumu shahra falyasumhu
hadis ba ne suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. al Bukhari andi na ko, Muslim itam noonu. kon nattab li wuñ ne fa weer wa feeñe moom daañu war a woor, ndax nag loolu daa war a matale adduna sépp sépp fu ab jullit nekk rek bu déggee ne barab sàngam weer wa feeñ na fa ne bon fu ca weer wa feeñ rek war fa ca des. mbaa nga ni nun ñi fi nu nekk ci Sénégal bu weer wa feeñe woon sax Makka mbaa feneen ak feneen ni ki Jakarta ci Indonésie koor warnu foofu nag jàppal ne am na ak wuute goo xam dafa yàgg lool. am na ñu ne adduna sépp lañuy jàppee benn barab nga xam ne fu mu fi wéree ne weer wa feeñ na foofu rek ñëpp ñoo war a jàpp ca loola woor. am ñu ne déedéet barab ba nga xam ne fa la weer wa feeñe ak ña dend ak moom nga xam ne mën nañoo bokk waxtu wu ñuy seenu weer di ko gis foofa rek la koor gay ware, waaye lu gën a sori loola rek koor du leen war, duñu sañ a woor sax. ñoom ñu ne li ñuy wax ittifaaqul matali' ak ixtilaaful matali' dañ ko cay seet. bépp gox boo xam ne seen diggante sorewul noona ba mën nañoo bokk di séentu weer fu fa weer we feeñ rek ñoom ñëpp ñu war a woor, waaye nag lu gën a sori loolu moom duñ ca sañ a bokk, mooy mu feeñ feneen fu bokkut ak foofa du tax koor ga war leen. nga jàpp baax nag ne wuute boobu wuute bu yàgg-yàgg la, tàmbalee ci jamono ji njëkk ja ba ci jamono ji nu toll. bul defe ne day wuute bu yees. li yees kay moom mooy am ñoo xam ne dañoo fab seen mbir yépp wékku ko ci waa Màkka nga xam ne bu Màkka jàppee ñu jàpp, bu Màkka bàyyee ñu bàyyi, takk rek seen mbir ci Màkka. loolu moom mooy lu yees loo xam ne yàgguta am, te léegi daa mel ne am na ñu ko def muy ay kuréel wala muy ay réew. daa am na ñuy wax naa ndegam weer wi wenn wi la, kon jullit ñi war nañoo mën a bokk benn bis bu ñuy woor aka woree ka nangam ak nangam ci xeeti jaamu yàlla yi aju ci weer wi. waaye loolu du ci ab takk, ndax jant bi li ëpp ci waxtu yu julli yi mi ngi aju ci jant bi, te jant bi benn la. te seetlu nga ne moom xeetu julli kenn xalaatu ko takk ci wenn waxtu ne ñëpp ñooy bokk wenn waxtu wu ñuy jullee. loolu xel boo ko dee seet waxtu yi julli juróom julli ñëpp ñoo ko bokkle ci waxtuñ ko war a takk, waaye nag ni muy dikkee ci jamono day wuute goo xam ne doy na waar. boo seetloo waxtu wa Màkka yi julli ak waxtu wa waa Amérique di julli ak waxtu wa fii di julli, te ku ne yaa ngi ko takk ci ndigal li nga xam ne moom la hadiis ba waxoon ci ba muy wax waxtu yu julli, te ku ci nekk xam nga ne la nga def mooy yoon, mooy lañ la sant ca ngay amee ngërëm. da leen ne weer wi it noonu rek moo ca gën a wóor. ba tey it am na hadiisu Ibnu Abbaas boo xam da ne Umul Fadl daa yónni woon ndaw ca Muhaawiya ca Shaam. ba ndaw li ñu bisee nag fii ci Madina, Ibnu Abbaas ne ko waaw loo xam ci weer wi, mu ne ko foofee ca Saam day guddik ajjuma lañ gis weer wi. fekk nag bi ko Ibnu Abbaas laaj day ca mujj gu weer wa, Ibnu Abbaas ne ko nun day gaaw lan gisoon weer wi, te it dañuy woor rekk ba nu am fanweer mbaa boog nu gis ko ci séentu bu njëkk bi. ndaw loolu ne ko waaw dangaa mënta doyloo gis-gisu ajjuma ja Muhaawiya jàpp ba woor,
do doy lolo ibnu Abbas ne ko dedet nun li lañu yonante bi digaloon batay bo setlo da ngay wax ne jullit ñepp ñoo bok ci digalul seen koor mi ngi tambalé ci waxtu wa fajar fenke yam ci ba jant ba soxé waye sétal rek légui waxtu wa jant bi fenk ak waxtu wa muy so ni mu woté ci barab yi ci aduna waxtu wa fajar di fenk fofé ca Makka bañ wara bayyi lek ak naan manam wara japp koor ga ak waxtu wa fajar di fenk ca Amérique bañ wara japp koor ak waxtu wa fajar di fenk fi ci Sénégal ban wara tambali koor ba tay itam walu soxu jant bi say bo wax ca lolu wote nañ wote go xamne kenn xalaatu ko deppele kenn du jema wax sax lu ko nuru ko wax ñu ne la da nga andu tek sam xel sunu rew mi nak mom di Sénégal yalla da ko wutale rew yu bare bare ci aduna bi ba taxna dal jekki di waxna nañu seet nu ñu defé benn di worando ba lu ko nuru mel ne mom matuta jéem ndax nuruwul dal ne ku ko jéemit dana sotti tayit ni ñu jappé ne julit ñi bokku bis buñu woré ba bokku bis buñu woré ba bis buñu tabaské ni defé ne non la amé njariñ boko dé sét amé wuna ben njariñ bu may ci sahir rek mu melne benno nañu déggo nañu ni ñu defé ne it kenn ku ne japp ci la nga japp bo gisel la doy wor nga wor ci kori ga nonu la doyit nga bayyi ñoo defé lool day wañu dara waye melna ne amul wenn wañan wu may nak ñu bari ci ñi parparlo dañuy japp ne lañu gis rek moy deug lu bokut ak mom du deug lañ japp rek moy sunna lu bokut ak mom du sunna melne buñu waré tambali koor gi ba buñu waré wori ñi nga xamne ñoom dañu wax ne ñu and ak wa Makka ba dañu ne fu weer yi feñ rek ci aduna bi ñu wara wor ba ñu wara wori ñi dal tambalé wax fi saasa ñepp yi dégg ne nun li la ñi def te li ñi def moy sunna bu fekkon ne kilifa bu ñu laaj wala borom xam-xam bu ñu laaj ci réew mi day léral ne sunu réew mi day mom dafa am lu fi am lo xamne wote nak li am ci yeneeni béréb yi ndax am na fi ñoo xam ne dañoo jàpp ne rek fu weer wi feeñe ci aduna bi ñëpp war a jàpp ca loola am ñu jàpp ne barab ba mu feeñe ak ñay mën a bokkal di séentu rek ñoo war a bokk jàppandoo mbaa ñu bàyyeendoo amit ñoo xam ne dañoo takk seen mbir rek ci waa Màkka bu waa Màkka jàppee ñu jàpp bu waa Màkka bàyyee ñu bàyyi bu waxee li bu noppi teg ca ne waaye nun nag danoo bokk ci ñi jàpp nangam ba tax na nangam lañuy def daal ñaan teg ca ne ñi nga xam ne itam bokk ñoog ñoom gis-gis lu ñëpp wuuteeg borom xam-xam yi yërmande la kenn ku ci ne yal na ko yàlla dëppaleeg ngërëmam ak yërmandeem bu lépp demee woon noonu rek du am dara luñ mën a gis ci luy wàññi ci wuute boobu nit ñi di faral a wuute ci weer wi bu dee nag ci ñi nekk ci yoonu Sëriñ Tuuba moom Sëriñ Tuuba teggul na leen lépp luy coono ci wet gu ne te weeru koor yi moo ci raw daa waxoon ne maa ngi dem bàyyi leen ak seen coowal weer waaye dénk naa leen na ngeen folli seeni nopp te fal seeni bët bu ngeen gisee weer wi woor leen mbaa ngeen wari bu dee ci koriga mbaa ngeen am fan weer loolu nag kon ñu nekk ci yoonu sëñ mag bi digal loolu rek ak fu ñu mën di nekk ci lañu war a tënku bu wér a wér folli nopp yi te fal
bari buñ gisee weer woor buñ ko gisut dem ba matal fanweer. ba tey nag ñu bañ a fàtte ne bu dee ci nun ak ci ñu bare bari gis nga lañuy sukkandikoo duñ sukkandikoo waxi ñi nga xam ne ñoo xam xam-xamu asamaan seeg jaww ji lu may nag manees naa dimbandikoo seen xam-xam yooyu ak seen gëstu yooyu ndax day am waxtu woo xam ne weer wa nekku fa bañ di ko gis nga xam ne ku ne gis na ko daa juum rek mbaa mu gis lu ko nuruwaay yooyu jamono weer wa nekku fa woon sax bañ di ko gis moo tax kon li ñu sukkandikoo mooy gis ak bët waaye nag mën nañoo dimbandikoo itam xeeti xam-xam yees yi nga xamee ne daañu ci xamee ay tegtal yu wér-wér yoo xam ne mënees na caa sukkandikoo. nu far nag waxaale foofu soo wooree woon ci dëkk bi dem wooree ji ci beneen mel ne nga tàmbalee koor gi fii ci Sénégal dem nag Makka àggalee fa koor ga te fekk na waa Makka ñoo jiitoo woon waa Sénégal lu mel ne benn bis ca kumte la wala nga tàmbali woon a woor foofee ca Makka nga xam ne ñoom ñoo njëkk a gis weer wi daldi tàmbali yow nag nga tàmbalee ñoom ba noppi ñibb si fii ñu àgg ci di wori nooy def. takk-takk bi gaaw lool te yomb jàpp rek mooy barab ba nga tàmbale woon koor ga doo ko seet barab ba nga xam ne fala la koor ga fekk rek da ngay bokk ñooña àtte nga xam ne bu fekkee màkk nga umi woon ñëw fii ci Sénégal da ngay topp rek waa Sénégal bis bu ñu woree rek nga wori bu ñu woriwul bul wori doonte sax da ngay woor fanweeri fan ak benn mbaa ñaarit fi nga nekk rek jàppal àtte booba. am na nag ñu ne ndegam wóor na leen ne ba nga tàmbali koor ga tàmbali ga wéroon na boo demee rek ba am fanweer da ngay wari ndax weer moom mënta weesu fanweeri fan mooy gën jaa bareem. boo tàmbali woon fii koor gi nag dem Makka waa Makka di wori it da ngay wori rek bu fekkee ne nag li nga woor ci jamono boo ko wàññee mat ñaar fukk juróom-ñeent duñu la fayloo dara wax dañuy jàpp ne weer mën naa doon ñaar fukk juróom-ñeent waaye nag boo wooree foofa ñaar fukk juróom-ñett ñoom ñu wori da ngay wori waaye du tee nag nga fay mottali. ba tey nga seetlu ne boo bàyyi ko woon fii di tukki nga dugg nag avion mbaa leneen lu gaaw loo xam ne fala jant bi soyee day wute lool ak fa nga bàyyi ko woon ko itam li fekk jant bi sowul rek doo saña dog da ngay jàpp ne yaa ngi ci koor bu jant bi soyee rek mu wóor ne sono ngay door a saña dog kon nag bu la wóoree ne da nga toog heure yu yàgg-yàgg yoo xam ne mënoo koo toog te lekkoo ko naanoo ko kon da ngay jàpp li la yoon may muy bañ a woor nga bañ a woor waaye boo xasee dugg ci koor gi moom bala ngaa sañ a dog rek jant bi dafa so mbaa boog nga àgg ci sonn coono boo xam ne moom boo dugul koor gi sa bakkan mën na caa des mbaa sëb cër mën na caa laatoo su boobaa na kon dagg ka koor ga mooy dog koor ga lu war lay doon. ba tey ñu seetlu ne taalibe yi nga xam ne ñoo tënku ci yoonu al imam Malik ci ndigalul sëriñ bi waa Malik ñoom dañu faral di wuute lool ak hadis yi nga xam ne seenu wér kenn nattabliwu ko te nañ koy déggee mën naa wuute lool ak ni nga xam ne moom la ko ñeneen ñi déggee mel ne hadis bi nga xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ñëpp tase nañ ca ñu ne yonent bi dane woon ku woor
fàtte ko ba lekk mbaa mu naan na àggale kooram rek bu dee lekk ga yàllaa ko lexal bu dee naan nga yàllaa ko jox mu naan muy man nasiya wa huwa saa'im fa akala aw sharibu fal yutimma sawma fa innama at'amahu llahu wa saqaa. hadis boobu li muy wér-wér waa Malik moom jàppuñ ko ne zahir si mooy ku juubu maanaam ku fàtte lekk mbaa mu naan fay du ko war dara du ko ci war ñoom dañuy jàpp ne du am jenn yaraange du am dara luy manqué ci tuyaabaam waaye nag war naa fay bis boobee xam ne ñoom dañuy wax ne faaw mu fay bis boobee ñu bare nag dañuy jàpp rek ni hadis bi dikkee nga xam ne mooy ku woor bu ko fàttee lekk mbaa mu naan day jàllale kooram te fay du ko ca war dara du ko ca war loolu nag moo tax koo xam ne nga tënku ci yoonu sëriñ bi bëgg a wéyee ndigalam ci jàpp ci yoonu Maalik lu aju ci wàllu koor ak yeneen na cay farlu bu baax a baax ba xam ne lam cay jàpp ak la mu cay bàyyi lépp dëppoo naag li nga xam ne moo wér ci yoonu al imaam Malik. ba tey jigéen ju am doom te àggutoon ci waxtu wam war a amee doom dañuy xool la génne ca moom bu fekkee ne àggoon na ci amee meloo doomi aadama ñu jàppe ko ne deret ji génn ca moom dereti wasin la mu amee àtteb dereti wasin du saña woor mbaa julli mbaa lu ko nuru ba deret ja jeex bu dee nag loolee génne ca moom àggutoon ci amee melaw doomi aadama dañuy jàpp ne kon lii di génn ci moom ci dereti jàngoro rekk la julli da koy daldi war koor ga itam bu fekkee ne amul genn wéradi gum ko mën a gàllankoor it koor ga daldi koy war. ba tey ñu seetlu ne jigéen ji bu amee doom gannaaw ba nag koor gi ñëw na xool bu baax bu fekkee ne deret ja jeex na te mën naa woor nga xam ne koor gi du ko wàññi dara du wàññi doomam joojee muy nàmpal dara kon war naa woor su fekkee nag deret jaa jeexut mbaa bu wooree dana ko wàññi dara mbaa mu wàññi ka muy nàmpal nag kon loolu ngànt la. ba tey nee nañu bu fekkee ne moom jigéen ji daa bañ a gis baax ci biir koor gi ba di ci amee bor kon bu fekkee ne mën naa jël xeeti garab yoo xam ne dana tax du gis deret ci weeru koor wi te it loolee du wàññi dara ci wérug yaramam ba tey kon sañ naa jëfandikoo garab yooyee loolu nag bu dee ci aj mbaa umra it noonu la àtte bi demee. ba tey daa mel ne gone yu jigéen yi dañuy gaaw a gis li ñuy wax baax muy reegal nga xam ne seen limub at ya mën naa bañ a bari te du tee ñu gis baax su boobaa nañ xam ne kon lépp lu yàlla waral ci jaami yàlla yi dal nay war ci ñoom bu dee koor gaa nañ farlu ci di woor rawante na nag julli juróom ak mboolem àttey lislaam yi nga xam ne moo leen war. ba tey ku amee asma daan jëfandikoo xeeti pompe yi am na ñu ne jëfandikoo pompe sañees na ko am ñu ne sañeesu ko waaye manees naa sukkandikoo wax yi ñu wax ne sañees na ko. li gën a dëppoonteeg jàppandik lislaam ak yërmandeem mooy rek manees naa jëfandikoo pompe yooyu. ba tey jëfandikoo boros yi ak dentifrice yooyu daa mel ne di ko def ci guddi gi te bañ koo def ci bëccëg bi moo gën a wóor de sax mook socc bu tooy mel na ne ñoo bokk àtte te dañuy wax ne ku wóor bu dee soccu na soccoo bant bu wow
tax bu soccoo bant bu tooy bu muucoo ndox ma rek koor ga dog te nag dafa mel ne jëfandikoo porosu boobu te dara jallu ca mën naa mu xaw a jafe kon daal la gën a wër rek mooy di ko def diggante bi jant bi soye balaa fajara fenk te bañ ko def ci waxtu nga xam ne ci lañu jàppe koor gi boole ci it am nañu ne boo ko yeexee def ba waxtu jàpp wa di bëgg a jot li ci ëpp dana am jeexit yu des ci sa gémmiñ soo xam ne boo ko wannaalee rek koor ga dog xadaat pat bi nga xam ne moom la ñuy raxase bëñ yi bu ko toppatuwul bu baax a baax mën naa des ay jeexit yoo xam ne day ànd ak lor yi mu wannaale ko gannaaw ba nga xamee ne waxtu jàpp wa jotoon na ba noppi te bu boobaa ñu ne koor ga dog na ba tey xeeti pikir yi nga xam ne moom la ñuy pikir moom koor gi du tee ñu mën ko waaye nag paj moo xam ne day wecci naan wala lekk mel na ñu koy sampal ay bitee la yooyu moom mënta ànd ak koor su mënta ñàkk see boo ñu defal ko bu demee nag ba mën a fay rek fay kon mën na noo jàll wax rek la sëñ ba waxoon ne koor yaari farata rek la am benn ba di yéene ba ca des di bu xasee yéene la dale ca fa fajar fenke ba jant bi so bu bañ faa def dara luy yàq koor farata bu jëkk bi mooy yéene hadis ba nee na woon innamal a'malu binniyat rawahul buxaariyu wa xayruhu bu ñu nee yéene farata la lay tax yéene jaa wér bu dee yéene koor mooy ñi def ko diggante fajant ba soye ak fajar di fenk mu yéene ci diggante bi jant bi soye ak fajar di fenk mbaa ànd ak fajar di fenk sart gi ñu sart yéene ji am ca guddi ga tax na boo xëyoon suba rek lekk goo naanagoo ñu wax la ne la weer wi feeñoon na biig fekk yëgoo ca woon dara dangay woor maanaam bañ a lekk bañ a naan te du tee nga fay bis boobee ndax yow amu woon yéene ca waxtu wa ñu waroon a yéene ndax sax yëgoo woon dara ci koor gi addis yi nga bëgg a dégg nag mooy wane ne yéene ji amee ca guddi ga ab sart la ci wérub yéene ja han Hafsata radiyallahu anha an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qaal man lam yujmi as-siyaama qabla al-fajri fala siyaama la rawahu Abu Dawud soxna Hafsa mu ne yonent bi dane woon koo xam ne dugguwoo ci koor ga njëkk fajar di fenk rek doo am koor ba tey han Hafsata radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala man lam yubayyiti siyaama min al-layli fala siyaama la rawahu an-Nasaa'i soxna Hafsa ba tey moo neen te dane woon koo xam ne fanaanoowul yéene koor muy def ko ci guddi ga kooku du am koor han Abdillahi ibni Umara annahu kaana yaqulu laa yasuumu illa man ajma'a as-siyaama qabla al-fajri rawahu Malik wa qaala wa han Hafsata wa Aishata zawjayi nabi bi misli dalik bu dee ci yoonu Malik dañuy jàpp ne gépp koor goo xam ne dañ ko war a tegale mel ne weeru koor wii boo xasee yéene ca guddi ga ci jëkk rek te amaatoo ngànt luy dagg yéene ja jenn yéene joojee doy na soo demee dem nag ba am ngànt loo xam ne taxoon na wóoratoo woon mbaa boog amoon nga sañ-sañu bañ a woor kon foofu day am teqale
su fekkee ngant la nga xam ne moo ko gàllankoor day ngant luy yàq koor mel ne gis baax wala gis dereti wasin wala dof kooku bu ngant la jeexee ba muy tàmbaliwaat faaw mu yeesal yéene ja faaw rek mënta ñàkk yeesal yéene ja doonte sax daa woor ba jant bi so lu mel ni mbërëg dikkal ko laata fajar di fenk deret ja jeex ko itam na yeesal yéene ja nga xam ne ngant li mi ngi am ci waxtu woo xam nekkutoon ci koor ndax gannaaw bu jant bi soyee la digganteem ak fajar di fenk fi la gise baax fi la gise itam mu jeex du tee yeesal yéene ja daldi war ñaareel bi nag mooy ngant loo xam ne moom du yàq koor mel ne tawat wala tukki su yéenee koor ci guddi bu njëkk ga gannaaw ba mu tawat mbaa muy tukki nga xam tawat ji mbaa tukki bi tax na mu am sañ-sañu bañ a woor su fekkee dane tawat ji du tee ma woor mbaa tukki bi du tee ma woor kon nee nañ kat guddi gu ne war na yeesal yéene ja ndax yoon mayoon na ko sañ-sañu bañ a woor moom nag moo dogu ci day woor kon li fekk mi ngi ci tukki bi mbaa mi ngi ci tawat jooju na yeesal yéene ji ndegam dafa dogu ci woor ngant la ko teewoon na wéyale koor ga itam bu demee ba dañ ba muy tàmbaliwaata woor ñu ne ko mën laa ñàkk yeesal yéene ji bu yeesalee yéene ja ba tey jenn jooja daal di doy ba muy amaat ngant